jërë ngeen jëf mbokki site internet yi ba Sénégalactu dal leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy dooree ba tey mbirum ki nga xam si nag moom moo di Ousmane Sonko moom mii di Ousmane Sonko nag niki di démb rek la génnewaat li nga xam si nag moom moo di deuxième vidéo moom mii di Ousmane Sonko ginnaaw nag première vidéo bi nga xam si nag génn ko muy épisode 1 bi épisode 2 bi nag démb rek la koy sooga génnewaat moom mii di Ousmane Sonko ginnaaw nag moom bam na rek dafay def ay vidéo yoo xamante ne si ne nag sénégalais yëpp rek ñoo ngi koy xaar bu baax a baax ndax xam ngeen ne bu baax a baax ki nga xamante ne si nag moom moo di Ousmane Sonko tëj nañ ko prison mais instant bi élection yi daal politique bi moom mooy diriger rek li ci xew moom mi nga xamante ni Ousmane Sonko ndax xam ngeen ko moom ak maturam mën politique am rek instant bi sénégalais yëpp rek seede na Ousmane Sonko mi ni daal ku mën politique la ndax li muy def nii yëpp rek wax dëgg fa neex yàlla def ko mën Ousmane Sonko kon nag candidat bi nga xamante ne si nag samp na ko muy candidat wu Bassirou Diomaye Faye nag moo nekk candidat principal bi nga xam ne Ousmane Sonko nag porté na ko pour rek mu dem ci élection présidentielle yi 2024.